Rose xanaa daa amul kër ba mu la moo ko tere toog ci kër sa yoon nekku ci fanweer ak juróom-ñaari ngi ci ndax kër gi maa fi toog yow boo xëyee soo sa dàll yi dox ba sa dàll yi jeex man naa toog ci kër gi gis nga fii ku ma neex fii dugg ku ma neexul du fi dugg parce que mayoo ma jàmm yow mënuñu may mayoo ma jàmm mayu leen ma jàmm mayu leen ma yow at ma nga judd mais yow jàmm nekku ci xoolal dem naa yow ak fit na nga judd man sama wax du ci bari man sama wax du ci bari lenn laa lay xamal maam ma rek dama bëgg nga réglé nga pinge say cër toog jaamu yàlla yow sa kurus ak sa sijaare waa magum jëmm nga yow luy njiig rek yow muy yaay njaag maa tey tu es trop problématique yow may ma sa français yu ñorul yi man balaa maa dee ngay laajte français sa taxawaalukat bi ngay wax yow yaay taxawaalukat bi yow nga xam da ngaa doxa ba fekk sa caga bu pétti nga takk ko yow est-ce que njëkkoon doxaan yaay yi sa avant ngay takk Rose ndax yow sa fët-fëti gii ak sa nii nga mel ñàkkul ne yaag meer bi am na fu ngeen jaar waaw baax loolu lu ma war a lijjanti la yow may dem sama yoon di génn di dox sama soxla xamoo fu ma jëm nga naan ma day may nee taxawal yaay Rose na ma may sama jàmm tuñu lu ñuul di mel ne seggitu café xam nga lu ma la bëgg a xamal su fekkoonte ne mag mu am fulla la personnalité kon du ma yéeg ci diggu boppam bi di ci naan ndox mu sedd de mais ñàkk fayda sa reewana moo tax nga di ko def dama kaa jàpp ci point sa yaay amul fulla amul fayda ndax sa yaay bu amul fulla du la sëyloo ba pare di fi jaabante ndax xam nga dafa fi jaabante yow da nga amul fitti ndax yow matoo jigéen sa yow moo tax sa yaay ñëw di la mottali si pour ngeen ñëw sama kaw may man yow safoo ma sa ndey safoo ma yéen ñaar bu ngeen defoon nii di ànd di jàkkaarloog man bis bu nekk 24 heures sur 24 dama leen di boole ñu leen këpp ci suuf mel ne ko yor liiram déggoo ma ndax maa leen man maa la ëpp doon sa yaay amul fulla lu ma wax la rek xolal su amoon fulla ak fayda day toog ci këram lu muy fiir si sa yaay moo fiy sëy du yaa fiy sëy lu toog këram lu fiy jaabante nekk jigéen fi mu jaamoo yàlla xolal nekk jigéen saf sàpp ak jigéen foo sa fe déggoo ma de foo sa fe moo tax sa jëkkër wër ma ba gis ma Foo sa xolal fe? dugal ma ci biir kër gi xam nga sa fe ma di ko defal xolal loola ak loola yow sa ñetti di mètre ko yóbbu foofa ak foofa déggoo ma de ma coobu ci safoo góor safoo jigéen yow yaa saf yow li sa jëkkër sa jëkkër daa takk ba pare ñàkk déggoo ma soo ma ci dimbalee danaa jël ndax man jàmm rek laa bëgg jàmm rek laa bëgg ci sama kër gi loo ci mënti def defaloo kenn yàlla suñu borom nga defal ndax duma la nëbb de kër gi moom mi ngi tàkk mu ngi tàkk bu baax a baax a baax a baax ak àdduna bi jeex bi ba pare man dama laa sax yërëm wallaahi goro nga waaye dama laa def na doom ji ma jur dama laa sax yërëm ndax dangaa méritoowul lii ñu lay def ci digg kër gi waaye leen laa la xamal de na sa xol seet xawma kan de waaye Rose mi nga xamante si ni man maa ko jur moom tànk yi ma bëgg mu jaar ci dana ci jaar bu soobee yàlla na sa xol seet boo tëddee ne la war dana mel ni ba nga koy doog a bëgg si na meloo dana dellusiwaat ci sa loxo yi incha allah. mbir mi daal mu ngi noonu say loxo waaye nag dama lay dénk ñaari mbir maam Marème bu ma ko lijjanti maam Marème ay Marème xam nga lu ma lay yëgal sa yoon nekkul ci yaayu jàmbur su fiy ñëw ak su fi dul ñëw yépp sa yoon nekku ci régler sa affaire yow da nga fii mës a am gan ba ma naan ko yemal fii wala yemal fee wala bu fi ñëw wala bu fi ñëwati lu sa yoon ci yaayu jàmbur su la nuyoo nga fay ko bu la nuyuwul nga bàyyi ko ah sa yoon nekku ci bu ma ko déggati na nga bàyyi jàmbur tout tranquillement mère bi ci këram la ñëw ndax doomam moo fii sëy elle a le plein droit waaye yow yaa moom kër yabaate bay bëgg a de ñii rek ngeen di def bu ñu leen mayee 1 ngeen xëcc 20 bu mu amati bu mu amati ngay mel ni gàncax nii laa la wax ay yow merde bëgg maa indil problème mère bi du sa yoon ci mère ci yaayu jàmbur doomam la fiy seet am na ci droit am na ci plein droit. xam nga yow man dama laa teg nit jox la ci respecté la ndax lan yaa fi kilifa man jàmm rek laay wër heure bu nekk balaa may def dara dama siy wax ak yow ba pare yow mii ci kër gi rek est-ce que sa mbokk benn jaabante na fi ana say mag yu jigéen su leen neexoon duñ ne kër gi suñu kër mag la ñu leen neex ñu fiy duggee di génn mais gisoo leen fi
buñ fi ñëwee fullaa leen fi indi su jeexee dem nañ man mii maa gën a bëri mbokk kaay leen ñu bëri mbokk soo leen fi gisee balaa ngeen fi gisati mu yàgg wala buñ fi ñëwee xew lañ fi ñëw suñu paree dem nañ seen yoon mais imagineel mag moo xamante ne nii magum yoor nga yow bu fi ñëw parensaay du la fi fekk xam nga li mu la fi fekk da nga mën a wàññi mais parensaay bu fi ñëw day fekk yow nga xëy liggéeyi mu ñëw dugg ci biir kër gi di ngulum su fekkoon sax su ñëwee daf ñuy taaj naan nekk leen benn def leen nangam mais saytaane la day ñëw nekk si biir néeg bi di xàqataay di def ay yëf man yooyu sax dérangé wu ma mais maa ngi lay wax nag nga di ma jaay fulla ak fayda ak yuuxoog ak baat bu rëy di mel ne ku nekk ci daayira naam ma ay sa gàncax man su ma defee gàncax nga def meew dañuy mën a ànd ndax maag yow xamante nañ bu baax kay mënut a dem bàyyi morom ma leen laa lay xamal nag wax naa la ko nga yuuxu ak naan ma nangam am na nu muy dem yow di tayoo ko sax li du sa jàmm ndax yow ni nga meloon sa kër gi nga xam ne say doom sax danga naan leen bëgguma génn beeg dugg bi sama kër du taxawaalukat sama kër du foo xamante ne ku mu neex dugg du bitig tey nga taxaw naan ma am na droit ñëw fi est-ce que yow lii sa sago la est-ce que yow lii yow yaa ko tey non déglu ma rek ma wax la lii tayoo ko man xam na naa ne lii moom am na lu si nekk ndax yow ñun ñii di say soxna rek danga ñu utal heure bu ñuy génn ak heure bu ñu ñëw bëgguma taxawaalu kuy dem si xew sax danga koy jox heure bitig ba utuñu fa dara lu mun a ñàkk lañ fay wuti ji demuñu fenn lépp ngi ci biir kër gi yow kii jël yaayam ji mu maye doomam mu sëy si mag ñu am ful la ñu baax ñu am personnalité di mag ñu baax toog seen kër di sëyloo seeni doom su seen doom di sëy duñ fa taxawaalu su fa coow amee sax ñaanuñu ko yàlla dañuy jël seen téléphone woote ndax dañ naan leen ñun jàmm la ñuy dox mais moom xam na ne maag doomam jubawuñu xam na ne kër gi yaa fi nekk man ak moom doomu ci kër gi bu ñëwee ñëw man nuyu bu neex sax su ma ko la nuyu ma mën a xam ne kii jàmm ko indi waaye sama sant bi sax iñaan na cee jaar te xamul ne man bawuma dara ndax man Njaay laa sant gaynde laa faalewu ma ko man su ñëwee ci kër gi du ma teree añ du ma teree reer du ma teree toog sama saal bi ndax may borom su fi dikkul tamit du ma fi teree toog ndax fii laa toog sëy fi ba doomam ma yaatal ko mu ñëw toog fi te su ma neexoon ay seconde doomam dem ca xaj. waa déglu ma. est-ce que dégg nga baax li ma. may ma rek ba ma pare. comme wax naa lu ma la wax nag ngay tëbaka dal dangaa war na déglu sama wax ji nga xam ba xam li ma la wax nii dëgg la wala du dëgg borom kër noonu lay doxalee mais suñ la waxee rek nga yuuxu di tëbaka dal mel ne gaynde yow sa lii ba kañ yow dañ laa xabtal xanaa. mais du yow yaa koy réglé. waaw du man maa koy réglé kon lan mooy réglé loolu. aw ma droit waxtaan ak yow. man nii maay réglé loolu. mais li ma wax dëgg la wala du dëgg. mais déglu ma wax la. da nga nangu dëgg la wala du dëgg. déglu ma wax la laa la waxante ni maire bi mu ngi fiy soog a ñëw. yaa fekku la fi moo tax man la juum nga. maire bi mu ngi fiy soog a ñëw te maire bi bu fi doomam nekkul woon du fi ñëw bu fi doomam nekkul woon du fi ñëw. waaye léegi ma laaj. nit ki fu sa doom nekk foofu ngay dem. tey bu fi moom bu fi yaayam di ñëw yaa ngi maire bi ngeen di romb. man sama yaay di fi ñëw yow say mag di fi ñëw kër gi mel ni sumbu ko tas mbaa su boobaa kon sa kër li nga fi bëgg di nga ko am. parce que mbokk lañ alalu yàlla yow may ma nga naan ma mbokk lañ yow lii du loo tey yow dimbali ma nga man xam nga loolu la sax man lii tax man sama jàmm ak yow du yàgg man damay bëgg am yow jàmm ñu nekk di waxtaan ci jàmm bu ñu toogee fi wax mais yow bu di wax yow nga mel ne ku naan acide. ndax yow da nga bëgg loo gis rek nga rek di ko kut ko kut. xam c'est pas comme ça la vie. xam nga lu tax loolu man maa fi aawa maay yaay ci kër gi su ma fi gisee lu jaaduwul damay xool di régler ko su ma ko mënta régler ma woo la wax kaak yow ci njekk ak teraanga soo ko mënta régler nag ñaar laa lay wax maa toog fii ci kër gi yow sax mënoo maa génne ci kër gi gis nga bis bu fi meeru saytaane boobu dikkatee di dugg ci néegi di ngulum-ngulum gis nga su ma ko felee wala su ma ko téyee du damm benn damm de téeméer dam ak juróom-ñaar fukk lay damm te du gis ko ko faj ndax baas ma ca ngi di la dee na dañ dem non
Rose Rose dama bëggoon ñu waxtaan ci ñaari mbir benn bi mooy jàmm laa bëgg ci kër gi ñaareel bi mooy sa yaay mais Rose mais sa yaay li muy ñëw ci kër gi dafa bari te sa yaay sama yaay la am na yenn yoo xam ni mënuma ko wax su fekkoon ni kër gi sax jàmm am na fi comme ni ma leen ko waxee woon yaa ngi maam Marème kon amul benn problème mais kër gi jàmm amu fi nanguwu leen fee saxal jàmm rawatina nag sa yaay di ñëw di jaabante guddi ak bëccëg suba ak ngoon waa koñ bi sax boo demee ñëpp a ngi koy interpréter. man xam nga lan laa bëgg xam li ngay wax di wiiri wiiree ka lebal na ko seexlu tàng damaa bëgg nga wax ko mu leer kon yow sama yaay ñëw bi fi ñëw daal dalaa déranger. non non déranger wu ma. ankay. non déranger wu ma. dama ne la wàcc kay daanoo ci gën a gaaw dalaa déranger. Rose déglu ma déranger wu ma c'est-à-dire man jàmm laa bëgg su fekkee dafa am lu muy soxla na ma ko wax man je vais régler le problème amul benn problème mais ñëwaat bi bu ñëwee tey bu subaa mu noppalu bu subaa mu ñëw bu ginnaaw subaa mu ñëw boo xam ne amul arrêt loolu fu sa doom di sëy waroo koo def yow sa yaay sama yaay la. dama ne la wax nga wax ji fa sa doom di sëy kenn ku nekk sa doom fa muy sëy war nga faa mën a dem xool ko nemmeeku ko jàppale ko ci sëyam mu toog sëyam. yaa ngi dégg loolu kenn bañu ko. dama ne la sama yaay daal jaasi la kenn du ko jiitu ci mbaram gis nga bu fekkee danga am loo koy wax fekk ko këram moom mën na lim doon mën na tudd mën na tabaski bu fekkee ñëw bi fi ñëw dalaa déranger nga dem këram nga fekk ko fa nga ni ko carrément mu toog këram. man dooma ko wax man xuloo ma de man dama bëgg ñu waxtaan ñu xool nan la ñuy régler solution boobu parce que fu sa doom di sëy suba ak ngoon nga di fi darti loolu rafetul su fekkee dafa am problème na ma ko wax elle prend mon numéro elle m'appelle ma régler le problème amul benn problème terew ma ko fi de duma ko fi tere ilaa yow mi diin mais c'est-à-dire ni muy ñëwee di ñëwaat loolu laa bëgg. déggoo ma de même boo ko tere woon sax du ko tee ñëw fekk maa ngi ci biir kër gii di fi daal sama yaay mooy ñëw ba ñëw neex. mais yow loolu nga gis. waaw mooy ñëw ba ñëw neex. mais Rose jàmm fan la mën a am. fan la jàmm man dama bëgg ñu waxtaan te yaakaar naa ni sama jàmm mooy sa jàmm. mooy jàmm sama yaay moo la xam jàmm. non. dafa indiwul jàmm ci biir kër gi. gis-gis bi moo rafetul koñ bi ñëpp a ngi koy wax kii lan lay wut fii subaa ngoon guddee bëccëg kër gi bu tasee dañ naan moom moo ko tas te alors que du ci dara yéen a yor seen jikko ji sew rek di ko def ci biir kër gi mais peut-être ta mère peut être une influence mën na la di influencer. dama ne la sama yaay waxu fi benn wax bu ñaaw defu fi benn jëf bu ñaaw ci biir kër gii heure bu dikkee wax ju baax la fi wax ju rafet la fi wax man nag déggoo li ma la wax ji mi ngi may bëgg a sonal bu la tolloo foofu ba toll la foofu demal këram. non Rose yow neexoo waxtaanal neexoo waxtaanal man dama yaakaaroon ni su ma la poser le problème di nga ne man non dinaa jéem a waxtaan ak sama yaay jéem a xool nangam man j'attendais cela man loolu laa doon xaar ci yow man loolu laa doon xaar ci yow mais sa yaay fii sa yaay dàquma ko sa yaay kër gi këram la mais dama la bëgg a xamal ni sa doom fu muy sëy danga fay teey parce que lu yàqu dañ naan yaa ko yàq te loolu c'est pas normal. man daal déggoo li ma la wax du ma ne ko mu tee fi tànkam du ma ko wax lenn ndax dafa ñëw di jàppale ma ci sama sëy du ma ko wax lenn déggoo ma de amul lenn lu ma koy wax. mais kon yow loolu nga gis. déggoo ma la te loolu laay def. kon bu kër gi tasee buñ ko ci boolee di nga nangu. moom daa tas këru kenn. ah mais mën na nekk parce que nit ñi dañuy wax rek est-ce que yaay Ndeye Marème gis nga ko fi est-ce que gis nga fi mbokk maam Marème. xoolal ñun ñaar ñooy wax. si dama lay wax. déggoo ma de. moo tax ma woo la ba ci saa ñun ñaar mooy xoolal bu fi tuddaat keneen. gisoo fi benn mbokk. déggoo baax li ma la wax. gisoo fi benn mbokkam bëgguma fi déggaat turu keneen. man nag ñun ñaar donc ñoo fi nekk di wax na yem ci ñun ñaar. mais gisoo fi benn mbokkam. mais Rose loolu affaire am la. loolu affaire am la bu fi benn mbokkam ñëwul
waaye en tout cas daal bëgguma nga tuddaat ko fii moom ñun ñaar ñoo fi toog di wax bëgguma nga fi tudd turu keneen bëgguma ko te bu fekkee ne nga jóg nga dem man damaa sonn ci wax ji dafa tàng. sama kër ma jóg di dem su jóg dee am kay yow yaay si dem dee am kay yow yaay dem su jóg di dem dee am yow mii yaay jóg di dem fii sama kër la ici c'est chez moi man maay dogal c'est-à-dire que ni bëgguma di toroxal sa yaay bëgguma ko soo gisee ma woo la tey ci masla ak ci waxtaan dama bëggoon ñu trouver une solution nga xool nan nga koy mën a waxee doo ko ne yaay tëyal sa tànk mais y'a la manière. du man maa la koy waxal de am soob na yàlla fekkee loolu nga bëgg mu dégg du ko déggee ci sama mais danaa ko waxal sama bopp. waaw kay nga ju dem waxal ko sa bopp waaye du man maa koy wax. mais fan la jàmm am non tu vas voir avec moi. Rose yow laay waxal Rose sa yaay na ma may jàmm sa yaay na arrêté tànkam ci sama kër gi wax naa guddi wax naa bëccëg keroog woo naa la fii ci njekk ak teraanga ma ne la Rose sa yaay na wàññi ay tànkam ndax doomam mooy sëy ci biir kër gi te danga fay nekk ak sa nawle nga bëgg maa dóor mais lu ëpp tuuru lu ëpp tuuru ah. déggoo ma de du waxoon naa wax nga ma ko keroog ma waxaat la ko sama yaay du fi téye tànkam tey du ko fi téye ëllëg ndax doomam moo fiy sëy xolal day ñëw nu mu ko neexee di waxtaan ak doomam di ko digal lu baax mu toog ci sëyam di sëy xolal toogul tey toogul suba xolal tey la fii gën a mën a ñëw. yow sa yaay bu la doon digal lu baax ni ngay sëyee di nga ko sëyee sa yaay deful lu baax ci kër gi ba mu fi dalee ñëw ba tey kër gi dafa tas. fekkoon na ko tas la ko tas ak a ko tas ñemewoo koo duut baaraam ñemewoo ko wax ndax sañoo ko. mais yow sa yaay xanaa moom sa yaay sa amul lu muy jox sa papa mu lekk wala mu naan. loolu bu koy defal du yow yaa koy wax. sa yaay lambar xool bu ñëwaatee ci kër gi dootu fi dugg. lu leer laa la wax. kooku xoolal déggoo ma la wax kooku moom mën na li mu doon bu dikkee taxawal ci buntu bi xool. gis nga. wala nga fekk ko këram. lenn laa lay wax écoute-moi bien gis nga sa yaay su fekkee mooy sëy nga wax ma su fekkee yow yaay sëy nga wax ma parce que man lii duma ko dige du contrat bu ma signé ak moom takk naa sa doom lambari guddi ak bëccëg suba ak ngoon su ma ñun du sax pour ñu dem fa problème la pourquoi. ko la fa tey dem moom. si. kon ne dootoo fa dem te xoolal boobu la fi gën a mën a ñëw te su ma nee la dina ñëw rek dina ñëw amul kenn ku ko fi ñëw. fay damay bëgg fekkee sa seytaane bi moo nekk ci sa nopp yi. nekkee la sama nopp naan la di la wax sama waxi yaay xoolal day ñëw par force du yow yaa koy téye ñëw moom mais moo koy téye ñëw. man dama am samay mag am samay rak ana ñoom ami kañ lañ gëj ci kër gi des fois pour te dire woo ma téléphone sax duñ ko def rien que parce que lu fi am tey dañ naan ñoom la. dama ne la yow loolu mënoo cee xam daal ñu ngi fi ñëwuñu fi mënoo koo xam ne sa tànk bi lay moo mel ne lu ndiw laa lay mbëb du ñuy ñëw du la fi fekk ñoo ne du la fi ñëw ñoo fi ñëw ak jàmm. ñoom heure buñ fi ñëwee ma ñëpp ko ñoo fi dàqal lambare heure buñ fi ñëwee ma ñëpp ko gis nga sama kër gi maa ko moom. loolu laa yëgul kër gi si la sant El Hadj la tudd sant si ici c'est chez moi gis nga sa yaay su bëggee kër gu muy lambari ne ko sa papa jënd tabax ko ay millions comme man mu toog munu ko mu wax ko boppam delloo ko fa mu jóge woon. kooku de dama naan la demal kooku du ma la téye du ma wut lu lay téye du ma wut lenn loo xam ne da lay baara yoon bi sax booy dem fa dama lay topp di la ko baleel. sa yaay daf maa nëbb jikkoom. déggoo ma de dama lay baleel yoon sa yaay jikkoom la ma boo bëggee sax man la taggal say maam ba ngay egg. sa yaay jikkoom la ma nëbb. demal ba egg. sa yaay ndekete du nit
nitu kasaw la. kooku de mooy ñëw ba ñëw neex. waaye yow. toog ba toog neex ràcc ba ràcc neex. màggetum njolloor mooy sa yaay. waa bu yeboo. su ma génnee. xolal mu dugg. na doon ñëw nekk ci sa nopp bi. élage nii diw ne yàq kër gi ba mun yàq yaxar. yow de la may wax ak la may digal dina la ump. waaye yow ma de fekk sa seytaane su ba tay moo doon nekk dem. sa nopp yi ba tax nga naa yee da ngay jéem a song sama yaay kooku de xool du ñeexum ñebbe. wallaahi bu tey doon démb nii nga may rombee ca xaj baadu. duma la sax xool. xool nga ba rek. waaye yow. ne nga ba jàkk. waaw. sa yaay baaxul guddi baaxul bëccëg màggetu bu yool gën a bon fii ah subaa ngoon guddeeg bëccëg nit ñi amuñu sax temps pour se reposer chaque jour mu ñëw chaque jour que jëfee ndaw si ñëw